dal leen ak jàmm ci sunu njëriñ TV. Fekkee ne gan nga ci scène bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné bés cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu ñu dugal nga mën ko am ci saa si. Jërë ngeen jëf. Am na la jàppale. Waaye billahi. Wallahi. Wallahi. Yaay ñaan ne ah. Wala ñu war a mën bañ bañ. Seigne Mor Ndiaye. Bu kero ge. Bu kero ge. Da nga dégg wiiw. Da nga dégg wiiw. Takkal ko weer. Dama da ko waxoon. Ma mu ne moo la ko waxoon. Génnagu ma ci de. Génnagu ci te du ci génn nit nag. Ma ci génn itam nag. Te du ci génn nit nag. Bindal tey denc tey na la tey neuf bu soobee yàlla ci bakkee maa laa jot laay gis bi lay mu di daal ngeen ko laay ko yor. macha allah rasulilah la macha allah yéen ci sama maa waa yow sëriñ bakkee maa laa jot laay gis bakkee bàyyi gis parti ma bu tey jox naa ko moom département bi. macha allah te li ma wax dara du ci ne. macha allah bu tey rek neneen ma Cheikh Alhaji Mohamed Seydou jur na man maa wax li keneen ma wax dara du ci tey bi lay mu di daal naa parti yéen ci sama maa waa yow sëriñ. loolu rek fenn rek munuñ fal benn président munuñ folli kenn yëri fuñu seen i jabar yëri fuñu seen i doom ah seet ko président bi daanu sëriñ cëpp moom nañ faralo suñ mënoon fal kenn du daanu kon nag jot na ma ci ubbi bëtam xam ne ab sëriñ fii ci Sénégal munul fal kenn munul folli kenn ah mais du ko dégg dafa diis ci bopp bi nag nga man waxi doof laay wax de loolu politicien munu ko dégg.